ginnaaw ga ñu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci beneen ci téere maam Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti. téere bi na muy téere bu siiw, téere bu am solo, téere boo xam ne dafa jàngale ci lu baree bari ci wàllum tasawuf, leeral ko sëriñ si di koy tudd seeni jotaay, di koy jàngale, di koy junji tamit seen benn téere boobu moom la ñu tuddee kawkabul waqaat fi dhikri fadlil mashayixi wa xaqaiqil awraad. li tax ñu Seex Sidi Muxtaar na bind ko, dafa am taalibe bu sàkku ci moom pour mu xamal ko, jàngal ko li nga xamante ne moom mooy wirdul qadriyatul al muxtaariya ak la ca aju yépp. loolu waral Seex Sidi Muxtaar bind ko, te loolu mu ngi koy xamale ci tàmbalewaay bi ginnaaw ba mu defee muqaddima bi nii: alhamdulillahi almunfaridu bil azamati wal jalali almunazzah an al ashbahi wal amsali wal ashkali wasalaatu wasalaamu ala man xussisa bi axkami kitaabin wa afsahi maqaalin wa ala alihi wa sahbihi xayri suhbin wa afdali alin. maanaam ginnaaw ga mu sant yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne dafa wéet ci màggaayam, maanaam am màggaay ak dayo boo xam ni moom rek moo ko wéetoo moom borom bi subhaanahu wa taala. yàlla moom nga xam ni dafa deñ set ci lépp loo xam ne des ko koy nuróole wala di ko tolloole wala di ko natable wala di ko melal. ginnaaw gi mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom la yàlla jagleel téere bi nga xam ne moo gën a xarañ ci téere, waaye na moo gën a leer ak waxin ci téere, ak i julli ci saxaabaam yi nga xam ne ñoo gën ci àndandoo ak waa kër mi nga xam ne ñoom ñoo gën ci waa kër. ginnaaw gi ci la juggut si na li tax mu bind téere bi, daal di ñaanal boppam, ñaanal ki nga xam ne moo sàkku ci moom lii ni yàlla tusngalal sama bët ak sa bët, yàlla na ko yàlla tusgal ci leeru maarifa, ci tusngalu maarifa, muccal ma te muccal la ci mbewte. ni ko yow kat danga maa laaj an aslil wird fa innaka sa'altani an aslil wird, danga maa laaj cosaanum wird bi fan la bàyyee ko, ndax wax yi la wala ilham la wala dafa am delluwaay ci alquran ak ci sunna, wala wax yi la boo xam ne moom la yàlla jagleel yonent yi. Seex Sidi Muxtaar ci la koy toon di ko wird moom cosaanam waxyilu nabawi la ak ilham bi nga xam ne yàlla da koy baaxee ak waliyam ak wéeruwaayu sunna, maanaam yépp di ko wird da ciy dell. mu ni ko na ndax wali yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo donn yonent yi, seeni karaama day tegtal li nga xam ne mooy mujiza yi nga xam muy miracle yi nga xam ne yàlla joxoon na ko yonent yi, doom leen ci dooleel. xataa ne waxees na sax ni kullama saxa an yakuna mujizatan li nabiyin yajuuzu an yakuna karamatan li waliyin li anna al awliya warasatul anbiya. mu ni waxees na sax lépp loo xam ne mën na nekk miracle ci ak yonent, dagan na mu nekk karaama ci wali yi, ndax wali yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo doon yonent yi. noonu la Seex Sidi Muxtaar continuer di traité ay thèmes yu am solo ak ay qadaaya ci wàllum tasawuf, ak yoo xam ne day dem ci wàllum fiq islamiya xaasa, ak yoo xam ne day dem ci wàllum fiq turuq suufiya xaasa, ak yoo xam ne day dem ci wàllum fiq islamiya amma, ak yoo xam ne dafay ajo ci wàllum turuq suufiya xaasa. daal di laaj tontu tamit masala yu bare bare, waxit ci maanaa wird ak xaqiqaam, waxit ci baat alfaazul wird, maanaam baat yi nga xam ne moo làmboog wird bi, comme lu ci mel ne xasbuna allahu wa ni'mal wakil, lu ci mel ni istigfaar, lu ci mel ni salaatu ala nabi, lu ci mel ni la ilaha illa allahu, ak daawatu ñaanu yonent yàlla yunus ba laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, ak nawaafil yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk. indi tamit sayful xukama firi ko, wax ni amul benn baat boo xamante ne nekk na ci wird bi lu dul baat la boo xam ne dafa làmboog alquran wala ak sunna, amul benn baat buñ ci gis lu dul amul wéeruwaay ci alquran ak ci sunna. noonu la waxee tamit ci fawaid njëriñu li nga xamante ne moom mooy istigfaar, naka noonu tamit wax ci melokaanu taalibe bi ak nan la taalibe bi war a mel, nan la cheikhul murabbi bi war a mel, nan la taalibe bi war a fonkee ki nga xamante ne moom mooy sërinam. yooyu yëpp jàngale na ko ci. wax na tamit ci li nga xamante ne moom mooy
ulumul xaqiqa ak ulumul sharia xamale ni sax li nga xamante ne mooy xam-xamu xaqiqa meññeefteef la ci xam-xamu sharia ndax nit ki la muy dund ci sharia sellal ko ci ànd ak sellal ak dëggal ak màndute ak njub ci digganteem ak boromam loolu moo koy jural xam-xamu xaqiqa ndaxte xam-xamu xaqiqa moom mënta am te sharia nekku fa naka noonu la waxee ci njëriñu istigfaar istixaara tawba rajaa ak yu mel noonu daal di tëjee téere bi na benn ci xikam bu ibnu ata illahi muy taxaqaq bi awsaafika yumidduka allahu bi awsaafihi maanaam na nga dëggal sa bopp ni jaam melokaanu jaam maanaam na nga dëggal sa bopp sa digganteeg sa borom ni yow jaam nga manoo dañ xamoo amoo na nga mel noonu sa digganteeg sa borom nga dundal ko sa xol jëfee ko say cër bu ko defee yàlla mi nga xam ne moom am na li nga xam ne moom nga manqué yow yàlla moom loolu mu am mu daal la ciy jox mu koomal la wala mu dooleel la wala mu xamal la wala mu yëkkati la yu mel noonu daal di tëjee téere bi ne mu ni walaw annana tataabaana maqaamaati almashaayixi wa karamatihim wa ma yarit alayhim lahtajna ila mujalladatin wa ma qaddamnaahu kaafin liman nawara allahu basiratahu mu ni ne bu ñu toppee maqaamaati cheikh yi seen i wax ak seen i karamaak ak seen i may yi nga xam ne yàlla jox na leen ko ak la leen di dikkal ne loolu buñ ko toppee na dinañ soxla ay mujallat yu bare maanaam dinañ soxla ay tom yu bare bare waaye lii nga xam ne indi nañ ko doy na ci képp koo xam ne yàlla subhanahu wa taala leeral na li nga xamante ne moom mooy bëtan yàlla leeral na li nga xamante ne moom mooy basiram daal ni na waqad aradtu tasmiyatahu bi kawkabil waqaad fi dhikri fadlil mashayixi wa xaqaiqil awraat mu ni daal lii daal laa ko bëgg a tuddee muy kawkabul waqaad fi dhikri fadlil mashayixi wa xaqaiqil awraat ni jaala allahu xaalisan li wajhihi wa qaidan yaquudu man ictana bihi ila qurbihi wa yudxilihi fi diwaani xizbihi amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman noonu la ko Seex Sidi Muxtaar tëjee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu